moo am contrainte am na ay militants yoo xam ne dañoo jàpp ne reddition des comptes dafa war a am mais est-ce que ñoom mun nañu diligenter la procédure ak l'enquête nécessaire buy tax ñi lekkoon wannoon loo xam ne moomuñu ko woon ci fond Covid 19 yi ñu war ko goqi te dafay am par force nag ah oui ces gens-là lu ñu war a def procédure boobu kan moo ko mën def c'est l'État donc l'État est plus fort. Troisième bi mooy l'État est le représentant légal ou légitime du peuple c'est-à-dire ñun association lañ de ñun ak yeneen association yëpp a yem sur le plan juridique ay nit ku mu neex nga ñëw dugg fa te boo fa duggee seeni règle ñoom nañu respecter règle générale yi nga xam ne moo tënk penc mi waaye ñun la concerné alors que askan wi juddu nga Sénégal sénégalais nga juddoo woo Sénégal teg nga sa tànk ci territoire u Sénégal rek da ngay respecter règles yi nga xam ne mooy administrer cité Sénégal kon état moo mën a agir au nom et pour le compte du peuple kon nag il faut que ñu d'accord ne lu tax ñi ne de prime abord ñu ne ñun lan mooy suñu rôle te ñun ñoo fi def 4 mois c'est parce que c'est une reconnaissance tacite que en réalité nous ne sommes pas le maître d'œuvre du projet de transformation systémique et d'ailleurs c'est parce qu'on l'a bien compris moo tax ñu ne ñun pour ñu soppi mbir yi nan lañuy def ñu ne nañ dem uti état boobu pour téye ko c'est important te téye guñ ko ba léegi parce que lenn rek nañ téye mooy l'exécutif central nous devons conquérir l'exécutif décentralisé toutes les collectivités locales nous devons conquérir l'Assemblée nationale donc loolu mooy li jiitu ñu xam ko ne état mooy doxal mbir mi c'est extrêmement important parfois di nga gis militant boo xam ne day jàpp ne impliqué wuñ ko non am na loo xam ne état moo koy doxal te duñ ci waxtaan ak militant c'est important. beneen question bi ñuy laajoon sànq mu ne ñu ne kon parti bi naka la mën a jouer rôle am te du dugg ci loo xam ne état wa ko moom. ñetteelu question bi mooy kon parti boobu noonu naka lay éviter ba du ñu dévoyer projet bi mu porté woon foofu nag laay waxee ne. képp ku ñu dénk responsabilité ci ñun mu tàmbali ci man dañu am benn devoir l'État au sens propre du terme c'est la situation profonde d'une chose la mooy état wu nit ki la mooy sa état de santé kon état dafa xóot état dafa sew loolu ñi ko li ñu doon wax ñi fi nekkoon dëgg la état dafa am ay rites état dafa am ay règles de fonctionnement yoo xam ne kenn du ci communiquer parfois mais ñun état yi ñu tegal nii c'est des états néocoloniaux c'est-à-dire concept bi nga xam ne wala idée de départ bi nga xam ne moo animé woon ki doon teg système boobu daf ko tegoon pour am ñu mu noot loolu moo tax ñu ëpp ci administration boobu nga xam ne mooy bras armé bu état boobu boo fa demee ñu lay jàppee benn sujet bu ñëw mais considéré wuñ la comme un usager benn citoyen bu ñëw pour am lu muy régler kon dafa am devoir boo xam ne parti dañu ko am ak ñii animé ko mooy naka ngay fexee ba sous le prétexte que état bi dafa am ay rythme nii la war a doxee doo dem nag ba ñu yóbbu la ci ngay dox agenda boo xam ne dévoyé nga complètement li taxoon a jug projet bi et loolu courage la laaj mais loolu réflexion bu profonde la laaj attention sans nga dénaturer état sans nga bañ a yàq république ak ay rythme naka ngay fexee ba yow doo def erreur yi ñu la defoon gouverner dans la distance teg ay procédés yoo xam ne yow ak askan wi da ngeen di sori wala poursuivre ay agenda yoo xam ne in fine sa koom-koomu réew day dellu ginnaaw sa culture réew ngay yàq mais sa gëm-gëmu askan ngay salfaañe kon yooyu mooy problématique yoo xam ne moom la ñu war a régler dans ce thème ñun nag dañu jàpp ne parti bi ñetti rôle la am te loolu mooy waxtaan bi pour loolu am pour mu mën a fexe ba duñ dévoyer projet bi pour mu fexe ba état bi doxalal ko moom gis-gisam parce que d'accord nañ ci ne léegi état moo ëpp outil pour dox ko ñun moom nañ dem outil ji pour mën a doxal léegi ñetti rôle nañu am ñun parti Pastef premier rôle bi mooy ñun ñoo war a orienter état bi ci ne gis-gis bii la état bi war a doxal mooy tax may wax état bi mooy maître d'œuvre mais du maître d'ouvrage c'est l'instrument jumtuwaay kese la
boo déggee ñenn ñi naan état dafa am réalité état dafa fort c'est des gens qui conçoivent l'état comme une finalité. Il faut sortir de ça. Il faut considérer l'état comme un instrument jumtuwaay la rek pour am lu ñu war a doxal pour jëriñ réewam. moo tax am na benn penseur boo xam ne bu ngeen demee seetaan benn documentaire l'Algérie autopsie d'une crise dama ngeen tapé YouTube l'Algérie autopsie d'une crise bi amoon Algérie dans les années 90 guerre civile bi terrorisme tout ça di ngeen gis ne am na ku ci wax benn wax bu am solo ci Mohamed Boudiaf mi nga xam ne dafa exilé woon pendant près de 30 ans 28 ans te bokkoon ne si ñu mënee woon guerre d'indépendance d'Algérie mu mujj exilé wu pendant plus de 28 ans mujj gi bi crise amee ci dëkk bi pour ñu defar dëkk bi dañu ko dem jëli 28 ans en exil au bout de quelques mois mu décédé ñu assassiné ko dans des conditions yoo xam ne historiens yi ku nekk développé nañ ci. daf ci am ku ne Boudiaf homme d'état la woon mu taxaw ci lan mooy notion homme d'état mu ne suñu dëkk Afrique yi ay homme du pouvoir ñoo fi am mais pas homme d'état. homme d'état mooy koo xam ne li tax a jug état te mooy régler problème mu askanam administrer cité bi loolu mooy souci wam heure bu xëyee di def homme du pouvoir nag mooy koo xam ne naka lay fexee ba préserver pouvoir ba pouvoir bi du daanu. Sénégal amul ay homme d'état ci li fi jiitu ñun ñu doon wooyee di ñu ko présenter homme d'état amuloon ay homme d'état ay homme du pouvoir la amoon. Le rôle des dirigeants de Pastef qui sont aujourd'hui au cœur de l'État c'est d'être des hommes d'État et non pas des hommes du pouvoir. C'est important. Et c'est une nuance qui est là. Homme d'État, oui, muy xëy di complot, di tappale sous le dos du peuple. Non, ça c'est pas un homme d'État. ñi naan du wax dafa noppi déedéet. Ça c'est un homme du pouvoir. Ça c'est un homme du pouvoir. kon premier rôle bi mooy naka ngay orienter gis-gisu état bi ci loolu nag dafa am ñaari phase bu njëkk bi romb nañ ko ñu ngi ci ñaareelu phase bi. phase bu njëkk bi lan la woon mooy avant ñi yegsi au pouvoir naka nañu waroon fexe ba teg programme bi nga xam ne moo war a convaincre sénégalais ñu jaay leen ko waaw projet bii ñuy wax nga xam ne dañ ko war a pare en ce sens que mooy référentielu politique publique yi projet boobu ñi ko bind mooy Pastef à travers ses cadres te loolu ñun ñoo ko def kon tey bu ñuy wax baatu projet baat boobu ñun ñoo ko moom original c'est original waa Pastef ñoo moom baatu projet loolu ñun ñoo ko moom kon suñu gis-gis nañ war a doxal mais après l'arrivée au pouvoir naka nañuy def ba mettre en œuvre projet bi foofu nag benn mbir rek moo ñu mën a permettre ñu mun ko réussir mooy ce sont les militants de Pastef qui doivent être au cœur de tout l'appareil de l'État et il faut l'assumer. ñeent moo tax loolu moo war a am ñeent bi si jiitu mooy projet boobu ñu war a doxal kan moo ko concevoir Bassirou Kébé laaj leen ko ñaata la daj ci politique urbanisme ak habitat lan lañ war a def aménagement du territoire ak leneen kenn ci réew mi gënu ko outillé pour mu doxal SNHLM c'est ça la vérité kon ñoom ñoo ko concevoir ñaareel bi mooy ñoom am nañ compétence wala amuñ compétence bu ñuy wër parti bi ëpp compétence ci Sénégal wala ci Afrique laa la wax Pastef ngay ñëw Pastef la buujoo compétence Pastef la buujoo kon fan la ñuy wëri compétence feneen ñetteel bi mooy projet bi ñi nekk ci parti bi ñoo ko gëm loolu mooy dëgg parce que ñooñu ñoo gis projet bi ñëw dugg jënd carte membre ne dañuy xëy suba ngoon pour lii yegsi ci kaw état bi dëgg la wala dëgg ñeenteel bi mooy ñooñu gëmuñu ko kase waaye gëm bi dafa adossé wu ci sacrifice Ousmane Fall mi ngi nii ma jàkkaarloog moom ñaata la daj ci sacrifice ci projet bii nii xam nañ ci exil ci emprisonnement ci convocation ci leneen ak leneen kon ñooñu nga xam ne mbir mi pour mu yegsi au pouvoir jaraloon na leen ñi tayle seen carrière tayle seen alal tayle seen vie tayle seen liberté ñenn ñi seen sëy tas ñeneen ak ñeneen ñi sax seen i mbokk bàyyi leen ne ñi dañoo dof ñooñu tey bu ñu nekkee aux affaires ñoo gën a comprendre enjeu yi ñoom la mbir yi gën a jaral pour réew mi soppeeku kon appel à candidature
non appel à candidature man li ma waa ji waxoon rek mi ngi fiy toog nag du ma wax turam bu dee météo mun nañ ci def appel à candidature ak chef de quartier mais leneen lu dul loolu kenn du ci def appel à candidature. dinañ ko def parce que dañ ko wax ci projet bi ne dinañ ko def mais dans les 2 ans ñaareel bi mooy certains postes nañ wax man li ma gëm chef de quartier ak météo amul benn problème loolu mun nañ ci def appel à candidature mais leneen lu dul loolu suñuy gis-gis ngeen baal ñu ñoo ko gën a xam ñoo ko gën a mun doxal ngeen baal ñu nag. donc loolu mooy première gage pour Pastef nekk kii doxal projet bi projet de transformation systémique waaye nga concevoir ce projet xeex bay bëgg a dee ba yegg si au pouvoir nga dem uti beneen nit bu mu doxalal la projet boobu gars yi loolu yar na maana il faut qu'on assume que c'est Pastef qui sera au cœur de l'État dans toute la chaîne pour conduire ce pays vers le développement économique et social. léegi nag loolu bu ko Pastef bëggee dafa am ay exigences yoo xam ne Pastef da ko war a teg boppam première exigence mooy Pastef dafa war a def effort u identifier ses compétences. Les compétences du parti ne se résument pas au bureau politique, au mouvement des cadres, au mouvement des jeunes, etc. Non. Les compétences du parti ne se résument pas au visage connu, Ngagne Demba, Baro, Bassirou Kébé. Non. Il y a énormément de militants à la base qu'il faut aller chercher, identifier pour les mettre au cœur de l'État. Et bu ngeen xamoon le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak ministre yi ñu fal ak DG yi coono bi ñuy daj ci jéem a identifier les profils dans le parti di ngeen xam ne ñu ngi ci liggéey boobu mais liggéey boobu dafa war a wëy te dañ ko war a gën a organiser gën ko ñoŋal te ñu ngi ci. yamuñu foofu man jeunes yi laa jiite bi ma laajtee CV wu coordonnateurs départementaux yi ak ñu bëri ci ay CV en commençant par moi. Les gens doivent être au cœur de l'État mais il y a d'autres personnes yoo xamante ne mën nañu gën a yokk seen jàng commençant par moi dañ koy wax te dee rek ci loolu il faut travailler à la formation d'une élite patriotique dans tous les secteurs d'activité. Si nous voulons conserver le pouvoir pour 50 ans, nous devons former des générations de patriotes ñoo xam ne dañ leen di former ci secteur u xam-xam yi gën a ñoŋ ci àdduna bi ba bu ëllëgee les questions spatiales ci réew mi ki war a toog naan mbirum nucléaire Jean-Michel mi ngi fi ki war a toog naan mbirum espace mbirum satellite te am benn responsabilité bu rëy ci réew mi kenn du ko mën a ger parce que jeune la boo xam ne JPS la jaar ñu former ko pendant 10 ans parti bi fayal ko formation mu dem bitim réew jàng ñëw. C'est un travail sérieux et méthodique qu'il faut faire kon maa ngi ñaan ñii nommé na leen ñi di defal suggestion mais xam nañ fi ñuy jëm de te ñu ngi liggéey ci ay perspectives yoo xam ne c'est dans le long terme du dañ ma bëgg a nommer rek tey nga teg pression non xam nañu liggéey bi ñuy def te liggéey bu sérieux la boo xam ne li ñu bëgg mooy fii ak juróom fukki at fii ak téeméeri at ñii nekk au cœur de l'État fépp ay sénégalais yu jub nañuy doon ay sénégalais yu am xam-xam la ñuy doon mais ay sénégalais yu gëm seen réew la ñuy doon bëgg seen réew. parce que Baro mu ngi koy wax sànq ne li ñu bind ci carte membre bi boo koy jënd Pastef mooy da nga am obligation sa intérêt particulier nga arrimer ko ci intérêt général mais yamuñ ci loolu dañ ne l'obligation de renoncer à l'intérêt individuel au cas où il serait en conflit avec l'intérêt collectif sa intérêt individuel boobu nga am bis bu demee ba jàkkaarloog intérêt collectif da nga war a renoncer ci sa intérêt individuel boobu loolu dafa am loolu nit du xëy rek am ko. dëkk yi nga xam ne seeni citoyens ay patriotes nañ dañ leen ci former Pastef tey force de mobilisation bu mu am dafa war a yem ci yegg si pouvoir rek jéem a changer mbir yi wala dafa war a participer dans la formation citoyenne et politique des Sénégalais et des jeunes Sénégalais. Ça c'est un défi majeur que nous devons relever si nous voulons transformer systémiquement le pays et ça c'est un rôle du parti Pastef. ñaareelu rôle bi nag mooy servir d'interface et d'interlocuteur de l'État auprès des communautés mooy naka nañuy fexee ba parti bi mooy jàppale État pour li mu war a def pour askan wi
parce que dañu ne état boo xam ne proximité la wax kon lépp looy def dafa war a am approche communautaire.